Diwane-Actu Média di woy di wane li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëgg ak càkkutéefu askan wi ci biir loolu ni muy joxe baat moo xam ñi nekk ci entreprise yi la ñi nekk ci politique bi la wala ci développement bi la naka noonu lay dox di wax di wane li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñoom ñu ngi koy dund saa su nekk di ci xaar saafara. tey jile ab village bu bokk ci département bu Foundiougne rawatina commune bu Diagane Barka village bi Ndofane Ndary Mousso lay wuyoo mu nekk village boo xamante ni benn yoon amul li nga xamante ni moom moo di yoon bu population bi di man di jaar di dem di dëkk moo xam yoon bi leen takkale ak Passy wala bi leen takkale ak chef-lieu commune bi di Diagane Barka wala bi leen yóbbu Kër Waly Ndiaye mu nekk ay sorties yoo xamante ni askan bi mënuñ di ko jëfandikoo ci ni mu leen neexee lu jafe gis ay góor ak i jigéen ay mag ak i ndaw gis ko noonu le ngir jafe-jafe yi nga xamante ni danañ koy dund ci entrée village bi tax na ñu bàbbeeku ñoom ñëpp ñëw ngir def li seen doole tolloot ñii ña nga ca suuf si di gas ñii di sol ci saako yi jigéen ñi di tibbu ci seeni paan comme ni ngeen koy gisee noonu le lii ku ñu noonu mu ngi am ci Sénégal mu ngi am ci région Fatick boo xamante ni président de la république bi fa la dëkk dina nekk loo xamante ni ñi lay gëm du bari waaye lii nag Diwane-Actu Média di seen télévision bi nga xamante ni mooy solution bi gën a gaaw nekk bi nga xamante ni mooy kàddu askan wi nga xamante ni seen kàddu jotewut ci yeneen média yi média bi di déplacé wu di leen dékk micro di leen waxal seen jàmbaarte di leen waneel seen jafe-jafe jaaxle guñ am ñoom population bu dëkkee ci Ndofane Ndary Mousso lii nekk ci entrée bi lu tolloog 70 mètres yoo xamante ni bu yàlla ji tawee ñaari taw du dem du dikk buy jàppandi benn yoon ci bépp waruwaay bu manti doon moo xam da nga yor charrette te moom la ñuy ëpp ci dëkk bi di jëfandikoo wala nga yor moto oto moom waxi nopp dootu duggati ci bile dëkk soo yëgee ne mois de juin tegal na ba jàpp mois de septembre dëkk bi ay tànk moo la fiy dugal ay tànk moo la fiy génnee su dee nag beneen yoon boo xamante ni ñàkk cay am pexe ki solution moo tax ñu bàyyi ko noonu mooy yoon bi nga xamante ni moom moo leen takkale ak chef-lieu bi di Diagane Barka boobule yoon saa woo yëgee ne nawet bi jot na dañ koy abandonné totalement te moo ne de yaay foofu la population bi mën a jaare ngir dem faju ji moo xam jigéen ñi wérut ñi la moo xam ko am bépp maladie amuloo droit fajoo fee wala feneen fu dut chef-lieu di commune bi te yoon boobu day dagg ràpp dal di tëju dem ci tool yi sax daf lay jaaxal waxuma la yegg foofule kon chef de l'état bi ak ay ndawam dëkk bi seeni ronkañ li koy saafara dëgg-dëgg mooy ñu dimbali leen ci yoon bi nag ak lu muy métti ci population bi dëkkee ci Ndofane Ndary Mousso du ñoom rek ñoo koy dund am na ay dëkk yu nekk ci ginnaaw pour ñu mën a dem ci luma bu Passy ci biir Ndofane Ndary Mousso gii la ñuy jaar seen diggante ak Passy ba ñu koy xayma ci juróom-ñaari kilomètres lay toll wante nag ci biir juróom-ñaari kilomètres yi dina ci am lu matut 1 kilomètre boo xamante ni mooy tax képp ku fi war a jaar sa naaw gi dog bërëb bi population bi génn tey di ko defar ak seeni pexe ki seeni doole fi muy toll ab jigéen dal dina fi mucc maanaam ku ñu waroon a rawale kër di docteur mu ñëw ba ci bi bërëb am jafe-jafe ci wàllu dem ba tax ab bantam mujj juddoo ci bile bërëb mu nekk loo xamante ni tiis la ak naqar ak njàqare goo xamante ni ñi dëkkee ci village bi ñu ngi koy jooytu saa su nekk léegi nag seen solution mooy lii kese comme defalaguñ leen ndax dinañ leen defar rek moom la ñuy yàgg di dégg lu ëpp juróom benn fukki at jàpp juróom-ñaar fukki at dëkk bi le am na ko wante nag ba léegi nekk ci ay jafe-jafe yi sax dàkk dëkk bii di Ndofane Ndary Mousso nekk cité religieuse
am kilifa diine gu màgg góor yàlla guy wuyoo si turu El Hadji Ousmane Julli Touré nga xam ne lii département bu Foundiougne ak bu Kaolack lim fi tàggat ci ay imaamu ratib kenn xamut ab limam góor yàlla gu tedd googu tëdd ci dëkk bu tedd bi dëkk boobu tey jii ñooy souffrir ci wàllu dem bi ak dikk bi moo xam taalibe góor googu la jugee ko si yeneen i région war a wutal si fii wala jugee ko si yeneen i village si diiru juróom benn weer rek lañ koy am mooy dalee ko mois de décembre nga xamante ni day fekk nawet bi wàcc ba mois de juin waaye la ca res te taalibe du mën a gisanteeg ab sëriñam mu nekk loo xamante ni lu doy waar la fii ci Ndofane Ndari Mousso Diwane Actu Média moo leen doon amal bile reportage